la moo wax ngeen bàyyi ci xel nee na woon koo xam ni yàlla ak yonent bi ñooy sa avocat nee na kooku loolu yaa ko tooñ waaw nee na wakilul xusuma bi daal huwa Allah waaw wa alaysa allahu bi ahkamil hakimin waaw daan na wax ni na ngeen mun te lépp lu ñu teg ci sama der mun leen ko waaw daan na ko wax na ngeen mun lépp lu ñu teg ci sama der na ngeen ko mun lépp lu ñu teg ci deri Cheikh na ngeen ko mun lépp lu ñu teg ci deri yonent bi na ngeen ko mun wax na ko ba tàgg waaw kon nag yéen itam ngeen mun bu ngeen xamoon li mu daan mun ngeen xam ni njàmbaar yëpp ngi ci mun boo ko masaan di jàngal lettre ana nit ñi ñu koy bind damay defe ne balaa jeex mu xaru waaye du ko yëg sax waaw jaamur bu añ ca kër jeegam ba tawarkalla naan ataayam bind xalifa saaga ba xolam sedd waaw te di signé nag waaw xam nga ci lettre boo xam ne boo ko jàng di muñ rek mu ne ma xanaa kàccoor yi laaj te waaw ñu ne koo ko waxat ko ne bu moom réew lay takk ci benn côté rek fetal la mu ne ah ndokk yàlla boobu moom réew waaw ata ngeen xam ne kilifa muñ rek lay wéyee waaw kilifa muñ rek lay wéyee benn mbokk bind ma ni ma xam leen ne ci li ñuy dox di parcelle rek waaw jaar ci seen parcelle yi kon xamul ay yadeef ngeen wala lu ngeen doon xuloo nee nag dégg naa yaa ngi bëgg ñëw Thiès def conférence sax naa sama pistolet boo ñëw rek ma fetal yow wax ni warkalla ma dem Thiès waxtaan ba sama waxtaan jeex ma ne mbokk mi maa ngi bopp maa nga fetal bopp te kat ki la koy wax du la mës a gis mukk li koy ñëw rek ni ko bañal kii waaw kaay bañ ko daan ñàkk ci la bu doy la muy sa mbokk sax ngeen mën a joti yiw doo ko def rek nga ñëw la gisee nga taal sa kanam boo ñëw nga safar te kala ko def nag doo ko laaj lu tax xanaa ci jikko wala ko waaye jikko wala ko waaye yooyu yëpp góor ci def ñu ko naan jàngal waaw ba tax na kon muñ daal defe naa li mu ci jàngal war nañ ko mën a yóbbuloo ci àdduna ndax la mu daan muñ a tax la mu daan muñ moo tax